assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. bismillahi irrahmani irrahim inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira amma ba'd fa inna asdaqa alhadithi kitabullahi azza wa jal wa khayra alhadyi hadyu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar a'adhani Allahu wa iyyakum min an-nar. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu bu baax a baax a baax mboolem ñu nekk ci barab bi di ñaan sunu borom tabaraka wa taala moo boole ñu defal tawfiq xam naa di dellu siwaat ci sunu waxtaan fajar ci téere bi di al-jaami' fi sunani wal aadaab wal maghaazi wat taarix li abi muhammad abdillah ibn abi zayd al-qayrawaani rahimahullahu azza wa jal di ñaan sunu borom tabaraka wa taala moo sagal ñu ak sellal suñu pas-pas ak suñu wax ak suñu jëf. tey ñi ngi war a ñi ngi toll ci dars ñaar fukkeel bi ak juróom-ñaar jombul xëy na bu ñu agsee ci fanweereelu jotaay bi jéem a taxaw ba koor gi jàll xëy na insha allah bu fekkee li ñuy leeral ci ay maana ci buntu melakaan yàlla yegg na waxtaan régal yooyu ñu dugg insha allah. démb dañoo tàmbali woon di leeral melokaan woowu yi nga xam ne borom bi jalla wa ala leeral na ko ci alquran ci na da ko meloo bokk ci melokaani jëfam te mooy yemoo gim yemoo ci kaw arash jalla wa ala yemoo gi nag waxoon nañ maanaa yi ci ñëw donte yi ci gën a dëgër rek ci maanaa yi moo di kawe gim kawe ak yëkkati gim yëkkati ko ci kaw arash loolu lay tekki loolu moom lay tekkiwul leneen lu dul loola loolu jërë bàyyi xel la. yàlla mi ngi yemoo ci kaw arash am na ñag ñu ko firee ne borom bi jalla wa ala la muy tekki ci yemoon ci kaw arash mooy aakimuuna ko nasallallahu salaamata wal aafiya aakimuuna mooy lan mooy yani maanaam not na arash not na ko wala jekk na ko ndar képp na ko kenn mu ci kenn koo xamee ne mënati na koo xëccoog moom. loolu nag Ibn al-Arabi li mu ciy wax mooy istiwa moom mënta firi istiwa ne li mu firi mooy al-istilaa mooy istawla ala al-arsh mooy yemoon mooy aakimoon arsh jekku na ko ndax nee na loolu li muy tekki mooy day mel ne borom bi azza wa jalla jekkuwutoon arsh aakimoo ko woon am loolu amutoon waaye dafa am kuy jéem ku ñëwoon di notanteeg moom ba yàlla not ko ba féete ka ko ñu ne léegi aakimoo woon arash man day mel ne borom bi yilifuutoon arash daal ci gàttal loolu nag la shakk ci ne al-Mu'tazila ñoo ko njëkk a wax la shakk loolu kenn du ci ànd ak ñoom du lu wér ndax suñ borom jalla wa ala amul kenn kuy natanteeg moom arash laataa muy jekko arash laataa mu koy moom ba yàlla not ko ba aakimoo ko léegi ba moom ko ñu naan aakimoo na ko léegi déedéet beneen bi mooy yàlla amul kenn kuy nattanteeg moom yàlla lépp la aaki moom moo tax Muhammad ibn Wahhab at-Tajibi loolu lay wax al-Qurtubi nee na seen maanaa ñi ñoom al-Mu'tazila di wax ne yàlla aaki moo na arash loolu nekkul lu wér parce que yàlla lépp la aaki moom lépp la jekku amul lenn loo xamee ne suñu borom dañ ko xëccoog moom lépp la jekku moom suñu borom jalla wa ala amul lenn loo xam ne daa génn ci kàttanam kon lan moo tax ñu wéet ñu jagle la arash ak aaki moo rek bàyyi yeneen ñi ci des loolu la shakk ci ne ay caaxaan féetu ko kaw
kon istawa mënta fekk maanaam musta tekki istawla du ci làkku arab du ci sharia loolu taxrif la taxrif ñaan soppi li nga taxrif xaqiqi de taxrif lafzi la maanaam soppi baat bi dëggantaan nga xam ne maanaa bi day demaale wal iyaazu billah soppi maanaa bi li nga soppi day maanaa bi day demaale moo tax Ibn al-Qayyim di wax ci al-Kaafiyatu ash-Shaafiya di wax ne laamul yahuudi nuunul yahuudi wa laamu jahmiyyin huna fi wahyi rabbil arshi mustawiyaani nee na yaani yahuudi seenu nuun ngañ dolli ci benn baat ci alquraanul karim mi ngi mel ne rek jahmiyya te mooy al-mu'tazila dañ ciy duggaale ci buntu bi dolli giñ dolli ak laam ci istawla ndax xam nga yahuudi ba yàlla di leen sant ñu dugg baytul maqdis wala kenn ci réew yi sharq yi borom bi nee na wadxulul baaba sujjada wa qulu hitta na ngeen dugg ca kër ga na ngeen dugg ca néeg yaani ca buntu ba ngeen sujjóot te na ngeen wax yàlla ñu ngi sàkku nga sippil ñu suñuy bàkkaar ñu ngi sàkku nga sippil ñu suñuy bàkkaar ñoom nag bañ duggee baytul maqdis danoon wax naan hintatun fi sha'iri hinta kon hitta la yàlla wax ñoom ñu dolli ci ak nuun loolu moo leen sànk hinta loolu kenn xamul lu mu doon muy ab pepp bu nekk ci lorso wala peme loolu la shakka ci ne ak taxrif la taxrif dëggantaan la ak soppiku la ak soppi dëggantaan la kazalika al-mu'tazila suñu boroom waxee ne istawa ala al-arsh yàlla yemoon na ci kaw arsh ñoom ñu ñëw di ko firee leneen ñu dolli ci ak laam ne istawla ala al-arsh lay tekk mooy akimu na arsh lan mooy seenum tegtal mooy wax jooji nga xam ne al-Juwayni indi na ko ci al-Irshad ila qawaati' al-adillati fi usul al-i'tiqad wax jooji nga xam ne ñu ngi koy askanale kenn ku ñuy wax yaani benn waykat bu ñuy wax al-Akhtal an-Nasrani lan mooy bayit wi qad istawa Bishrun ala al-Iraqi min ghayri sayfin wa damin muhraqi nee na Bishr mel na kenn la ci umara Bani Umayya aakimoona Iraq te tuuru deret yoru jaasi tuuru deret istawa googu nee na yaani istawla bayit boobu di lañ tegtaloo ci làkku arab daal ci firi waxi suñu borom jalla wa ala bayit boobu yi nga xam ne nee nañ ab chrétien lañ koy askanale awalan li ñu njëkk a wax ci buntu boobu moo di kooki ñuy askanale wax ji du ku ñuy tegtaloo ci wàllu làkku arab parce que mi ngi ñëw ginnaaw kañ ginnaaw bi nga xamee ne teemo ñëw ci baati arab yi nga xam ne ci cosaan ca la ñuy teemo ñëw booba daanaka commencé woon naa jeex parce que jamono jooju làkku arab ñu baree bari dañuy dugg ci l'islam baat yu baree bari commencé ci ay philosophie maanaam théorie philosophie di ci dugg am na ñeneen ñu koy firee nu leen neex xam ngeen ne nasaara yi moom wàllu philosophie luñu xam nañ leen ci kon kooku kenn du ci tegtaloo parce que ba bi ñëw fekk na jamono istishhad di raaf yañ war a tegtaloo ci ay shi'r ci ay wax yu ci ëpp fekk na mu raaf duñu wax mais kenn du ci tegtaloo qawlan waahidan waaye ci buntu bii la shakk ci ne kenn du ci tegtaloo parce que istishhad ci làkku arab baati arab yi nga xam ne dañ ci dellu ci tegtaloo man ci firi li nga xam ne moo di alquranul karim wala ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam la shakk ci ne fekk na ñu wutal li nga xamee ne moo di istiwa maana ba signification kon loolu mu ca indi da ko caa dolli mais musu ko firi istawa ci làkku arab mustafiri istawla te it li nga xam ne moo di maajim yi te mooy dictionnaire yi nga xam ne ñoom lañ njëkk a bind loolu nekku ca loolu mooy li wér comme niñ ko waxee rek ñeenti signification yi la ko waroom xam-xam yi joxoon te la ca gën a dëgër mooy yëkkatiku gi mu yëkkati ak kawe wala kawe gi nga xam ne kawe na ko ci kaw arash loolu benn la buy wane ne kon loolu mu wax duñ ci sukkandiku mukk di firi istawa di ko firi li nga xam ne moo di istawla loolu benn la ñaareel bi moo di jëmmi waa ji ñuy wax al-Akhtal bayit wi ñu koy askanale Cheikhul Islam Ibn Taymiyya ci Majmu' al-Fatawa nee na buñ gëstu nañ ab diiwaanam mooy kàggu gi nga xam ne moo dajale ay
ay waayam nee na fekkuñ ko fa ci bayit bi fekkuñ ko fa kon loolu chaque ci nekkul lu wér ñun ki ñu koy askanale kon waxu ko ba demee kon dañ ko fent ba noppi de ko askanale loolu ñaar la ñetteel ba moo di maanaam bayit wi dëggantaan nee nañ nii la demee woon Bishrun qad istawla ala al-Iraq min ghayri sayfin wa damin muhraq maanaam baat bi daa ñëw waxut istawa de waaye istawla la tudd kon ñoom ñoo soppi bayit wi Bishrun qad istawla ala al-Iraq Bishr aakimun Arash maanaam jërut istawa di ko firee ak istawla waaye baatu istawla la utilisé sax ca bayit wa loolu mooy cosaan maanaam istawa gi dañ ko caa def dañoo soppi bayit wa comme niñ soppee Allahu musta'an comme niñ soppee baatu suñu borom bi istawa ñu firee ko istawla kadhalika baytu jàmbur wi istawla la defoon ñoom ñu soppi ko dugal ci istawa ngir lan ngir mbëgg a firee istawla loolu am ñu ko wax ci wàllum xam-xam bi Bishrun qad istawla ala al-Iraq loolu moo di gën a jub Bishr aakimun Arash lu tax mu gën a jub mooy istawa mënta firi mukk istawla waaw parce que istawa ab dëkk kenn du ci yemoo waaye da nga koy aakimoo kon lu booy li wér istawa mësta firi mukk istawla kon ñu utiliser ci bayit wi istawla bu fekkee leen fi jublu mooy not na Arash not na yani Irak jekk na ko kenn mënta yani kenn du ko xëccoonte ak moom lañ ci loolu leen fi jublu istawla moo gën a yani jekk ñu koy utiliser ñu ci utiliser istawa di ko firee istawla lu tax istawa mustafiri mukk ak akimo kon qad istawla lay tekki istawla moom moo fi jekk loolu kon defe naa ne lu leer la Bishrun qad istawla ala al-Iraq min ghayri sayfin wa damin muhraq ñeenteel ba mooy su fekkoon dañoo nangu ne moom moo ko wax carrément est-ce que kooku des na ci tegtaloo kenn du ci tegtaloo ñoom ndax ci wàllu baat dañ caa réer maanaam ñoom nasara yi ci wàllu baat dañ caa réer maanaam jëmmi baat rek làkku arab rek ñoom dañ caa réer loolu jar a bàyyi xel la waaw wàllu làkk arab dañ caa réer kon ñoom la shakka ci ne tegtaloo ci ñoom ci wàllu li nga xamee ne moo di làkku arab la shakka ci ne loolu deesu ko nangu parce que ñoom baatu signification ñoom dëgg-dëgg dañ caa réer ba tekkee ne suñu borom jalla wa ala wax gi mu wax ne mooy Musa ab baatam la dañoo jàpp ne ab xaaj la bàyyi ko ci suñu borom jalla wa ala loolu la shakka ci ne ku mel noonu kenn du tegtaloo ci moom ci wàllu li nga xamee ne moo di suñu pas-pas loolu kenn du ko nangu ndax ñoom wax gi yàlla suñu borom jalla wa ala wax ne mooy baatu suñu borom moom Isa ci lañu sukkandiku ba jàpp ne Isa doomu yàlla la wala xaaj la bu bàyyi ko ci yàlla te baatu suñu borom boobu lañ fi jublu mooy lan mooy ci kun ci la ko yàlla amale maanaam ci kun ci la ko yàlla bindee loolu lañ fi jublu waaye tekkiwul mukk ci ne Isa baatu yani doomi suñu borom la jalla wa ala moo tax al imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi tamit tontu al-Jahmiyya loolu la leen wax nee na baat ba yàlla sànni ca Maryam mooy bam naan Isa amal ci kun nga xam ne Isa ci kun la amee waaye du jëmmi Isa du moom mooy kun déedéet ndax yàlla laata Isa di am bind na yu baree bari ci kun su fekkee Isa mooy kun kon lan moo tax ginnaaw bi mu ñëw yàlla bind yu baree bari ci kun ginnaaw bi Isa door judd te moom mooy kun loolu xel nanguwu ko mukk kon Isa yàllaa ko sàkk mais kenn sàkk ko kon kun la yàlla bëgg a wax loolu mooy li wér bi ci desaat moo di ñoom ñu wax lii nee nañ xabarul ahad kenn du ko tegtaloo ci usulu diin usul li'tiqad maanaam xibaar boo xam ne xadis boo xam ne ci alayhi salaatu wasalaam la bàyyi ko de waaye ñi ko nettali ñu néew lañ nee nañ loola kenn du ko tegtaloo ci wàllu pas-pas su fekkee ab xadis daa ñëw wala ñu ci mën a jël dafay doon xadis boo xam ne mutawaatir la ci bu dee dafa am xadis bu ñëw di wax ci wàllu pas-pas bala ñu ko mën a jël day doon xadis boo xam ne mutawaatir la ñi de lañ ko waxee waaye bu dee ahad de ba dee su ko jël waaw ñoom ñoo wax lii de waaw ñoom ñoo wax lii lan moo tax kon ñu bàyyi fi xabarul ahad di tegtaloo ci waxi koo xam ne dafa réer ci wàllu baat ci wàllu làkku arab
ci loo xam ne mooy li gën a nekk spécial mooy li gën a nekk nécessité ci diine samay pas-pas bayit woo xam ne kenn rek moo ko wax nga sañ koo jël di ko tegtaloo ci lu gën a doy waar lu gën a xóot lu gën a dansé ci suñu diine mooy suñu pas-pas ba noppi yow yaa waxoon ne kenn tegtaloo ci xabarul ahad waaw loolu moom mbokk julli bi ndax du contradictoire ok contradictoire dëggantaan la parce que ñoom ñoo waxoon ne xibaar boo xam ne xadis boo xam ne kenn moo ko nettali di si ko tegtaloo lu tax ñu bàyyi fi loolu di gën a di tegtaloo loo xam ne ab chrétien moo ko wax ko xam du ab jullit sax foofu loolu la chak ci ne tanaqud féetewu ko kaw kon istawa mustatek mukk istawla la min qaribin wala min ba'id loolu lu jara bàyyi xel la lu jara bàyyi xel la kon ñoom buntu boobu ci lañ juum ñu al-mu'tazila jeng fi juyoog pas-pas ahli sunnati wal jamaa moo tax seeni wax ci buntu bi deesu ko nangu seeni wax ci buntu bi la shakk ci ne deesu ko nangu fi la haqiqa kon istawa la muy tekki rek mooy yàlla yamoo na ci kaw arash mooy kawe na ci kaw arash loolu lay tekki waaye tekkiwut mukk comme niñ ko waxee ndax su fekkoon noonu la demee comme niñ ko jiitalee woon rek loolu jomb na ci suñ borom jalla wa ala kon bokk na ci ay melakaanam mooy yàlla yamoo ci kaw arash al-Ash'ari itam dañ koy jéem a weddi la leen ni ci ñoom lu mel ne ar-Razi nga xam ne seen koy la day wax ne liñ jubluwuñ ci dëggantaan ci jëmmam ndax loolu yi mu waxoon ma doon ko leeral démb waaye Cheikhul Islam Ibn Taymiyya rahmatullahi alayhi tontu ko ci bayaan talbis al-Jahmiyya bi ta'sis bid'ihim al-kalamiyya bokk na ci melakaan yooyu melakaanu yani wax waaye nag wax danaa ci ñëw muallif bi sax yaakaar naa dana ci dikk moo tax ba naa ci bañ a xóotal lool waaye kon wax sax dama koy indi ba ci ñaareelu xaaj bi ci melakaanu jëfam yi parce que neewoon naa la melakaanu jëf yi ñaari xaaj la melakaan yoo xam ne melakaanu jëf la kese am melakaan yoo xam ne dafa boole nekk melakaanu jëmm nekk melakaanu jëf yi ma tudd ci ginnaaw yi ma tudd yépp yamoon na ci kaw arash dikk gi muy dikk ak wàcc gi muy wàcc yépp melakaanu jëf la yoo xam ne du melakaanu jëmm beneen bi ci des mooy melakaan yoo xam ne melakaanu jëf la ci benn côté waaye melakaanu jëmm la ci benn côté jox ma ci misaal lu mel ne wax boo xoolee xeetu xeet melakaan wi jëmmi melakaan wi kooku suñ boroom melakaan la ci jëmmam buñ xoolee ci cosaanu melakaan wi xeetu melakaan wi loolu yàlla musu koo ñàkk melakaanu yàlla musta ñàkk di mën a wax kon buñ xoolee ci côté boobu melakaanu jëmmam la ndax cosaanu melakaan damay jëmmi xeetu wax rek melakaanu wax rek koo xam ne mën naa wax buñ xoolee foofu dañ naan yàlla musta marsa dañ di wax yàlla wax musu koo tële maanaam melakaanu wax mi ngi ci moom waaye nag buñ xoolee ay xaajam maanaam am gi mi am ak amaat mooy ay wax buñ xoolee ay xew-xewam xew-xew yi tax jëmm di wax buñ xoolee nekk gi mi nekk ay jëf nga xamee ne li tax nit ki wax jëmm ji wax mooy day am luy xew du wax mën a am su boobaa dañuy wax ci côté boobu melakaanu jëf la ci yàlla ndax yàlla lu jàggee ne jamono ji nekk day wax nag loolu jar a bàyyi xel la waaye day wax saa su ko soobee fu mu ko soobee ak nu mu ko soobee moo tax Cheikhul Islam di faral di wax ne qadimu naw'i waaye xaadisul ahad wala xadiisul ahad xeetu wax yàlla musu koo masa melakaanu xeetu melakaanu wax yàlla musu koo masa yàlla musta dañ di ko melakaanu waaye nag am gi muy am ak amaan nag nga xam ne da koy def mu wax nag moom mu wax di wax saa su ko aajowoo wala di wax bu xew-xew amee wala di wax bu bëggee wax ne buñ xoolee ci côté boobu suba wala shakk ci ne kenn du wax ne melakaanu jëmmam la kenn du wax ne yàlla jamono ji nekk day wax loolu la shakk ci ne melakaan wàññiku la sax buñ ko xoolee koo xam ne foo toll yaa ngi wax melakaan wàññiku la sax boo ko xoolee waxuma la nag di ko askamane ci suñu borom jalla wa ala kon yàlla day wax ak jaam ñi yàlla day wax ak aadama yawmal qiyaam fa yaqulu yaa aadam Ibnul Qayyim day wax ci as-Sawa'iq nee na woote moom ci làkku arab munuñ koo def ci loo xam ne dee su ko dégg moo tax yàlla liy tegtale day wax al-Imam al-Bukhari indi na ko ci
as-Sahih al-Hafiz Ibn Hajar firi ko ba ànd ci sax nag nee na ahlu sunna wal jamaa mooy as-salaf madhabu salaf ci buntu bi moo gën a wér yàlla wax ji muy wax dëggantaan la. Ibn Qayyim nee na woote moom ci làkku arab di su ko def ci loo xam ne duñ ko dégg te yàlla nee na te xadis bi mi ngi ci Sahih Bukhari maanaam mi ngi ci as-Sahih xadis bu wér la boog lay wax borom bi jalla wa ala ni Ibn Qayyim wax ne woote duñ ko def ci lu ñu dégg loolu barab bi da ko wane xew-xew bi yàlla daa wax ne yaa Adama ne ko labbayk wuyu naa la waaw su fekkoon Adama wax ji di ko dégg lu tax mu naan wuyu naa la yow yàlla. beneen bi ci alquran borom bi azza wa jalla wax gi mu wax ne wa maa tilka bi yaminika ya Musa Musa yow lan moo nekk ci sa ndeyjoor lu tax Musa di tontu bu fekkee diggul yàlla wax ko lu muy tontu kan la Musa doon tontu moo tax loolu al-Mu'tazila di wax naan ay Allahul musta'an moo tax buntu la boo xam ne buntu bu xóota buntu bu danger la nee na Musa yàlla wax gi mu wax ne nuudiya min falamma ataaha nuudiya min shaati'i al-waadi al-aymani fi al-buq'ati al-mubaarakati min ash-shajarati ay ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin xam nga Musa daa ñëw ca garab ga barab bu mag borom bi jalla wa ala daal di koy woo ci genn garab nee na ka wax ak moom ka wax ak Musa mooy wax ji yàlla bind ca garab ga nga xam ne garab gi moo wax ak Musa mais du yàlla nasalullah as-salamata wal afiya waaw lii rek ba ci maanaam da ci dàq melakaan yàlla wala ba ci fii maanaam ba ci défendre sa mazhab ak sa position dana yegg ci mbir moo xam ne kenn mënut a xam noo foo mën a jaar ba tekkee ko loolu rek dana tax nga fiiree ko noonu ak garab nu muy waxee ne ana yani inni ana rabbuk allahu akbar du jar a bàyyi xel ak garab nee nañ garab gi ma waxateeg Musa ak garab dana wax ne inni ana allahu al-azizul hakim man maa yàlla ak garab dana ko wax garab bi woote ak rububiyya loolu la shakk ci ne mënut a nekk kon Musa tontu gi muy tontu beneen bi itam mooy Musa tontu gi muy tontu lan moo tax Musa di wax ne yow yàlla Musa dana jàppe garab gi muy yàlla lu jar a bàyyi xel la Musa su fekkee garab gi moo wax ak moom lan moo tax Musa di tontu naan yow di ñaan naan yow yàlla qaala rabbi shrah li sadri yow yàlla ma yani leeral sama dënn nee nañ garab gi ma waxante ak moom kon nga bàqante wax garab gi na wax ji moom la ca nekk mooy man maa yàlla la yàlla wax man maa yàlla mi borom bindee fi ndax garab dana woote woo ak rububiyya déedéet da ghayr sahih beneen bi mooy Musa ndax dana woo garab gi naan ko yow yàlla déedéet loolu nekkul lu dëgg nekkul loo xam ne lu wér la kon mbokk jullit yi wax suñ borom jalla wa ala da koy def waaye nag melakaanu jëf la ci côté boobu ñu wax te moo di nekk gi mu nekk loo xam ne dafay aju ci coobareem bu ko soobee mu wax ak nu mu ko soobee ak fu mu ko soobee jalla wa ala moo waxateeg Musa falamma yani borom bi nee na wa kallama Allahu Musa taklima yàlla waxante nag Musa ak waxante muy maf'ulul mutlaq kon daa ta'kiid fi'l bi da ko ta'kiid ci masdar boo xamee ne min jinsil fi'l te mooy takliman waxut wa kallama Allahu Musa xitaaban de wala qawlan de wala muxaatabatan daa wax ne dafa waxanteeg Musa ak waxante am na ñoo xam ne dañuy jéem a jàppee Musa muy faa'il ji jàppee yàlla muy maf'ul ji wal iyaazu billah maanaam Musa moo waxanteeg yàlla mais du yàlla mi yàlla même su fekkoon loolu lay tekki waaw waxante moom saa su amee ndax du jaar ci diggante ñaari jëmmu ok ñaari jëmmu lay am de ndax waxante dañ ko maanaam maa ngi waxanteeg nit dana ko wax man maa ngi wax ak nit maa ngi wax ak jëmm ba noppi jëmm jooju ne tey na tekk rek du wax moo waa ji wax rek déedéet bu fekkee waa ji danaan tekk rek jëmm jee wax loolu kenn du ko tuddee waxante kenn du ko tuddee waxante loolu lan lañ koy tuddee di koy def koy waxtaanal ay nit wala ku leen di digal wala ku leen di sant wala ku leen di laaya biir noonu lañ koy firi waaye waxante saa su amee ci diggante ñaari taraf la kon même sax taxrif boobu gu ñu taxrif soppi gi ñu soppi ci ne yàlla waxante Musa waxante yàlla waaye yàlla waxante wut ak moom même su fekkoon loolu lay tekki waxante ci ñaari jëmm lay jaar du tere yàlla wax waaye fekki tekki wut loolu moo tax al-Jahmiyya wa kallama Allahu Musa taklima ñenn ñoom dañ koy firee ne yani jarahahu bi maxaalib al-hikma nasallallahu al-afiya nee nañ yani yani at-takallum wala taklim foofu li muy tekki wut wax waaye li muy tekki mooy jam at-tajrih
ñu ngi ko jëlee ci fulaanun kalmuhu yudmi diw sàngam de aw jam-jamam mi ngi metti mi ngi nàcc yéen tekki wuñ mukk li nga xam ne moo di waxante la muy tekki mooy yàlla da koo jam weeyi xikma maanaam da koo jox li nga xam ne moo di xikma asalullah salaamatu wal aafiya seetal li bii soppi rek ñu ne leen waaw léegi su fekkee da ngeen bëgg a wax ni loolu lay tekki yàlla waqante Musaa waqante ak yàlla waaye wa kallamahu rabbuhu nag loolu lañ ciy def moo tax fii kenn musuma gis maanaam amu ci fenn foo xam ne mënees na faa jaar ba firi ko firin woo xamee ne si nii dana tax mu génn li yàlla wax ni mu leere wa kallamahu rabbuhu yàlla moo waqanteeg walamma jaa Musaa limiiqaatinaa wa kallamahu rabbuhu moom jàmm wa kallamahu waqante naag moom rabbuhu boromam jeex na kon yàlla borom bi jalla wa ala wax dafa nekk ci melakaanu jëfam buñ xoolee am gi muy am ak amaat buñ xoolee aju gi muy aju ci coobareem waaye buñ xoolee xeetu wax ci jëmmam melakaanu wax su boobaa loolu day nekk melakaanu jëmm ci suñu borom jalla wa ala yàlla day wax melakaan yu baree bari da koo tegtale borom bi nee na afatatma'uuna an yu'minuu lakum wa qad kaana fariqun minhum yasma'uuna kalaam Allah ndax da ngeen am xeememteef ñu gëm leen te am na kuréel ci ñoom boo xam ne dégg na waxi yàlla lii koy leer na moo ko julli yasma'uuna kalaam Allah yàlla koy kon day wax kalaam Allah dafa laafal wax ji ci boppam dafa taqale wax ji ci boppam dafa taqal wax ji ci boppam sësale ko ci boppam te lépp li ñu taqale ci yàlla li ñu sësale ci yàlla ñaar la al a'yaan wal ma'aani ay jëmm ak signification bu dee loo xam ne jëmm la yàlla taqale ko ci boppam sësale ko ci boppam laafal ko ci boppam loolu pour teral loola la su ñu waxee ka'batullah xam nga kaaba gi jëmm la lu ñu mën a laal la samawatullah samaullah ardullah baytullah naaqatullah naag ak yàlla kërug yàlla wala néegub yàlla asamaanu yàlla yi ay jëmm la ñu yàlla laafal boppam su boobaa li ñu fi jublu mooy daa bëgg a teral loolu daa bëgg a teral yooyee waaye tekkiwul ci ne mukk ay melakaan la ci moom lu mel ne rasulullah yonente bi yàlla ndax nit dina xalaat ci ne yàlla bu ne yonente bi yàlla lu muy tekki mooy yonente boobu melakaan la ci yàlla déedéet la kooku melakaanu jëmm la suñ borom dakkal ko ci boppam laafal ko ci boppam loolu lay teral dafay wane idaafatu tashrifin laafal goo xam ne pour teral la am li ñu tuddee idaafatul maani mooy loo xam ne du jëmm duy mën a teg baaraam mais signification la luy wundu dara loolu yàlla bu ko laafalee ci boppam loolu lay tekki melakaan ci boppam te ñëpp xam nañ ne kalaam maanaa la wax duñ mën a teg baaraam waaye signification la yàlla bu ko laafalee ci boppam la muy tekki mooy melakaanu jëmmam la jalla wa ala borom bi azza wa jalla waxaane wa in ahadun min al mushrikiina istajaaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalaam Allah lii kay leer na kenn ci bokkaalekat yi bu ñëwee di xuloo ak yow wala bu ñëwee bëgg a sàkku ci yow pour nga dëkkaale ak moom maanaam nga dëkkal ko dëkk ak yow nee na nga dëkk ak moom ba keroog muy dégg hatta yasma'a kalaam Allah ba keroog muy dégg wax yàlla lii de mbokk jullit yi wax dëgg yàlla li gën a leer ci la bokk kon wax dafa sax ci melakaan comme niñ ko li séddalee noonu insha allah waxtu bi dem nañu bu suba ak jàmm dañ continuer ci melakaan wi ak ñi nga xam ne dañ caa jéng di ñaan borom bi jalla wa ala mu defal ñu tawfiq te nangul nu te tënk ñu ci lépp lu koy gërëmloo wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira moo bind lépp te moo ko moom wetam gi tax na du am morom moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu yàlla dib jëmoo ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko